dafa tàng xam naa ne moom tàngoor gay dugg. C'est un cri de cœur. vraiment toog rek. après li nga wax sujet bu am solo la nag du ñàkk dinañ ci ñëwaat. gën ci waxtaan en attendant 7h47 nuyu nañu leen jaajëfal leen waxtu bi jot na nag ngir di jox leen li yéenekaay yi xëy fësal yéenekaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee ni ngeen ko gisee nii la tribune dafa ñëw dikk si xale bi nga xam ne dañu ko faat sànni ko ci ay chantier bâtiment bu nga xam ne dañu koy tabax te pareegul yéenekaay bi nag gën na see ñëw Anta Ndiaye lay wuyoo xale bi juróom-ñetti at la am ba noppi it ñi doon wax ne dañu ko sàkku ba noppi doo ko faat li ñu amagum ne ay résultat ci l'enquête bi moo di kon jotu ko violé donc alhamdulilah waaye it jàpp nañu kon anam nga ñu ko faatee dañu ko xoj ba mu sedd seen i loxo yéenekaay bi dikk na si yéenekaay bi ñëw na ci l'accident yi parce que bari na nag temps yi l'accident yi bari na trop taata gin ñaata ñoo fa faatu woon te benn camion moom moo ko sooke juróom-ñett barki démboo Ndiaye mais jaajëfal Amadou Bayel Sow gis naa direct bu mu ci def parce que en direct la ko doon def ci page Facebook am 5 morts moom moo am benn camion frigorifique bu nga xam ne moo ñëw dal ci benn 7 places camion frigorifique bi nee nañu waa ji ko doon dawal ay biteelu sàngara sax moo nekkoon ci biir faf moom ci boppam àndulax woon ab xelam donc dafa peut-être mi ngi doon dafa naanoon buñ sukkandikoo su ma sukkandikoo ci live bi nga xam ne moom def na ko ba noppi dal ci kaw 7 places bi da ko dagg ci digg bi donc ñi si nekkoon lu mu gàtt-gàtt 5 ñoom ñàkk seen bakken bokk na ci benn directeur école élémentaire bu nekk foofee donc ñu leen ni massaw encore ay accident amitina ci tali bi ñoo bokk benn dëkk ñoo bokk kenn ki xol pa voilà ñeneen ñi noonu lañ faatoo si koo xam ne ni peut-être mi ngi doon dawal te àndul ak sagoom donc boo demee ba mandi nga ne da ngay nekk volant yaakaar naa ne loolu tamit war nañ ko xolaat permis à point yi peut-être bu fekkoon commencé nañ ko jëfee kooku moom permis boo xam la à point waaye dañ koy retiré ay points yëpp la ñuy fomp benn yoon yéenekaay groupe des médias ñëw na ci benn maire Yewwi Askan Wi non pas Yewwi Askan Wi maire Yewwi Askan bu nga xam ne nii nee nañu nag dañu ko procureur mu ngi ko bàyyi bët fu mu nekk nii ndax ab mbirum détournement 3 milliards bu ñu koy tudd loolu la yéenekaay bi dikk sursis loolu la ñu ko tuddee jëm ci procès bu 6 sages-femmes yi nga xam ne ñoom la ñu tudd ci Fatou Astou Sokhna nga xam ngeen ne tey ji la procès bi di ubbi donc dinañ ci xam lu leer fan la wànnante di mujjeexi gëtëm ñuy xool ndax ñooñu ci boppam dañuy desandi si kaso bi am dañ leen di bàyyi sursis jagalaat hôpital bi en tout cas lu mu ci manti doon yéenekaay bi dikk na ci yéenekaay bi ñëw également ci libéraux yi nga xam ne jamono ji ñu ngi yekk lu mel ni xeme kii di président Macky Sall seen bëgg-bëgg nag wax nañu ko majjaaluñu ñaanuñu yalwaanuñu procès bi si boppam lañu ko tëggaat waaw mu neex mu naqadi procès bi dañu koy tëggaat ñoom loolu la ñu bëgg ñoom libéraux yi ma jàll ci Walf Quotidien dafa ñëw ci kenn ko nga xam ne démb dafa jën wax taskatu xibaar yi moom it becc boolu jàmbatam ñoom ñi nga xam ne ñoo yor hôtel yi ñoom nag ñu ngay ñaaw nee nañu seen secteur bi ministre du tourisme neexul ba neex mais amuñu ministre du tourisme ministre bi ñu am mooy ministre des transports aériens koo xam ne moom day yëg ci avion yi dem di dikk rek day def wàllum jaww ji lay topp waaw moom ministre bi ci boppam day def tourisme mais nekkul ministre du tourisme parce que boo nekkee ministre tourisme da ngay xool jàmbatu secteur bi mais moom day def tourisme yëg ci avion yi rek di dem ak a ñëw Racine si moo ko xam ne démb parce que janox ministre bi moo leen gën a sérieux ci ay démarches am Alioune Sarr lu ko waaye mën a waxal xam ni liggéeykat la xam ni dafa yaru xam ni ku xam ay kàddoom la xam ni ku honnête ci ay démarches am la ñoom ñoo ngi doon def point de presse nañu wax ci liggéeykat yi ñu sacrifié daaw ak léegi prétexte Covid-19 en attendant nañu wax ci yeneen xañ yi ñu xañ Sénégalais yi ñu am accès ci hôtel yi nekk Sénégal ñu bëgg a décharger seen mer ak seen échec ci kaw benn nit Racine si uy le député du peuple nee na yéen ci boppam yéen a war a xoolaat seen toogaay c'est un bon ministre waaw te Alioune Sarr mii ministre bu baax yàlla dong tax ñuy wax mais ñoom nee na ministre day def tourisme moom ci avion yi rek la nekk nee nañu nag crédit hôtelier bi nga xam ne dañ ko waxoon jëm ci taxaw leen ci période Covid bi nee na waxi kase la wax yoo xam ne ba fii France daal yi xëddeen gisuñu dërëm moom di boppam saa bu waxee rek pour sëlëm leen la pour jàll ci leneen yéenekaay bi ñëw na ci moom Walf Quotidien ci sortie bi nga xam ne Racine Sy jot na ko def le patronat vilipende le ministre Alioune Sarr kon nag démb gestion secteur du tourisme bi ak de l'hôtellerie ñoom ci boppam dafa mel ni dañu teg rek Alioune Sarr ku dóor aba sa morom mu dóor ku dóor aba sa morom mu dóor noonu la ñu ko jàppee te li leen gën a metti moo di 50 milliards la ñu waxoon ne dañu ko teg si bi crédit hôtelier la ñu ko tuddee gannaaw Covid bi waaye nag dañoo gis ne 2 milliards kese moom moo dugg donc 2 milliards kese la ñu encaissé donc ana li ci des
laaj boobu la ñuy laaj Alioune Sarr ñoom Racine Sy. mais Alioune Sarr nañ koy laaj wala Abdoulaye Daouda. ñoom Alioune Sarr la ñuy laaj dafa mu nekk nii. comme mooy seen ministre xëy na lu doon ñëw ci foofu lay jaar ba noppi doog yegg si ñoom. bu Abdoulaye Daouda décaissé jox Alioune Sarr décaissé jox leen ñoom nag li ñu décaissé jox leen mooy 2 milliards yi ndax xaalis bi yegg si na si ñoom décaissé nañ ko am déet. loolay wax samp nañu laaj bi. lu mu ci manti doon ñoom samp nañu laaj bi ci le thème moom moo si dikkaat l'administration territoriale waaye it dans le dur président Macky Sall gis nañ ne jamono ji opération de charme lañ wax ne moom lay def ci diwaanu Dakar ndax nag nee na plateau Dakar plateau da koy moderniser méngale ko jamono def ko mu mel ni Dubaï wala bu la neexee nga ne mu def ko ba mu mel ni Paris wala Panal. lu mu ci manti doon nag nee nañu la mu fi digge woon ba léegi mi ngi tege. donc bu fekkee jokkoo ak Macky mi ak jokkoo ndaw ñi. dafa digg waat digg yu bees. na rek la digg ya woon ba pare ndax ay digg du am ay rak. mais Sénégal nag digg yi moom day am ay sët. donc digg du am rak nee nañ président Macky Sall la nga fi digg woon ba léegi démb ba tey. ba pare balaa ngay defaat yeneen digg ndaw ñi ñëw nañu ci journalistes yi et journalisme et politique avis divergent journalistes yi nga xam ne jamono ji dañoo wàcc si arène politique bi am ñenn ñi. yoonal nañu ko ñenn ñi nag nee nañu peut-être éthique ak déontologie bu ñuy bëgg mu ànd ci liggéey bi nga bëgg a nekk journaliste àndul yenn kaay bi ñëw na si El Hadj nag nee na moom samp na ndëndëm day bokk ci liste ci législative bi faw mu dem assemblée nationale ingénieur bi sañ a nekk politicien inspecteur impôt et domaine bi médecin bi baykat bi ñu ne journaliste yow doo ci bokk waroo nekk politicien journalisme ba mu juddoo ba léegi dafa am ay pàcc ak ay choix journalisme propagande daf fi nekk journalisme mu ngi dépendre ci ligne éditoriale organe bi journaliste bi nekk. ak moom la muy incarné mais bëgg génn journalisme ci politique te ñoom ku jóg soxla journaliste. dañ bàyyi caaxaan waay. yéeme na de. analyse day dem au fond des choses mais pas nga def ko ci forme bi nii rek. ndeysaan analyse de façade quoi. yem ci buntu bi rek bàyyi ci Abdou Latif Coulibaly ñaata journaliste la formé Sénégal. ok bari na. nañ ko génne fi mu nekk tey ci nguur gi. point bu stratégie la nekk yaa xam mbay na. ñeneen ñu dul ñoom nag. ñu nekkee tey si bëri na dañu am seen mouvement. grand Aliou Sall lan la. journaliste de formation. ak administrateur. waaw. day jaaxal te ñoo fi gën a nekk ay politique. ñoom ñuy jàng ba ni am seen diplôme journaliste am nga leen doo leen def politique. loolu def politique. te ñu bokk ci lii doxal réew mi. te nag politique nag c'est l'art de bien gérer les affaires de la cité. n'est-ce pas. ni di wutal boppam limite. loolu la. bien sûr. léegi nag kon ku nekk war na mën a gérer say mbir. mun nañu waxante dëgg nag source a dafa ñëw ci 48 heures yi 48 heures Moubarak fu mu nekk nii 48 heures la ñu ko jox gannaaw na ba ñu waxtaanee ñoom seen biir ñoom waa ànd gësëm ak ministre Abdoulaye Diouf Sarr ba 17 ci ay points jot nañ ko fa waxtaanee déggoon nañu si ñoom nag fu mu nekk nii dañu taxawal dañuy rëdd seen yoon xool nan la ñuy def ba accord yooyu ñu daal di koy respecté donc dañ ci xoolaat bu baax benn plainte bu nga xam ne nii Serigne Diagne patron bu Dakaractu daf ko déposé ci table ji si table procureur Serigne Boub jot nañu ko si auditionné kon nag diggante bi ñoom ñaar la Le Soleil dafa joxe benn information bu am solo prix des denrées alimentaires et l'énergie au niveau international la ñu wax donc du Sénégal rek la grosse alerte de la Banque mondiale muy njëg yi nga xam ne askan wi dañu koy dundee si àdduna bu wërngal këpp ak wàllum énergie bi boo ñu xam ne nag fu mu nekk nii njortees nañu si ak yokkute daf ci am yéenekaay bii di Le Soleil dikk na ci ñu ñëw ba tey si am na beneen yéenekaay bu ci wax si njëg yi nga xam ne soo moyul ba 2024 n'est-ce pas loolu la ñu wax Mamadou Fofana. voilà alerte. Wow. La souffrance va durer jusqu'en 2024 hausse des prix des produits et denrées alimentaires moom nag waa Banque mondiale ñoo def taxaw seetlu bi fii ba 2024 moom ku doon dundee gobar jaas jàppal ne si gobar jaas yi ngay wëy ku doon dundee benn repas jàppal ne ci benn repas ngay wëy ku doon dundee ci bourse familiale bi boo ñaanul bu yokk jàppal ne si bourse familiale bi ngay wëyee donc Banque mondiale alerte nañu ku mën a dencal ku nekk ci village boo waree sàq dencal ci sàq yi ndax nag nee nañu yokkute gi hausse des prix des produits et denrées alimentaires ba 2024 lu ñu jëm ak moom te ñoo ngi 2022. wax loolu. waa Banque mondiale ñoo def gëstu bi. la crise ukrainienne nee nañu nag moo tax guerre Ukraine bi la ñu jël mbir yi wékkaat ko li ci kanam raw li gët yàlla baax na yàlla moom bëri na sutura l'évidence dafa ñëw ci at déggoo président Macky Sall ak Abdoulaye Wade ñoom ñaar ñoo bokk seen njabootu libéral. donc nee nañu nag mais déggoo mënu faa am loolu ay gént la xel xalaatul fii ci réewum Sénégal. politique di dox ba Abdoulaye Wade joxonte loxo ak kii di président Macky Sall yéenekaay bi nee na c'est de l'utopie
xel xalaatu ko waaye nag nee na ñu am politique il ne faut jamais dire jamais. ndax gis nañ fi ñaar ñu nga xam ne dañ doon defante ba metti bu joxante loxo jotee ñu joxante loxo bàyyi fa militants yi doon defante donc nag on ne sait jamais. douane trafic de faux médicaments waxati nañ ko fi jamono ji nga xam ne ñoom pharmaciens yi ñu ngay grève wax ñoom seen jàppale ne douane tegati na loxo ay xeetu garab yu nga xam ne dañ ko doon jéem a rawatle bi ñu ko xaymaa 230 millions si suñuy koppar si la toll ñu jàll ci bés. yéen kay immédiat Louga affaire Astou Sokhna la pression accouche du pardon donc démb gis nañu koo xam ne nii si njabootu ko Omarienne la bokk dajale njabootu Astou Sokhna jëkkëram ak famem waaye it personnel bi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofee ci hôpital ba dajal ñu waxtaan nañu ba joxante nañu loxo jéggalante ndax loolu dina am impact ci procès bi am déet ndax enclenché nañ ko ba noppi. donc faw ñu dem jusqu'au bout ay sanction bi am tamit faw ay sanction am donte jéggal nañu ndax jullit nag boo nekk baal ma àq normalement daf laa war a mën a baal mais nag bien boo ñu bàyyi ci xel ba xam ne peut-être mënul am benn impact ci li nga xam ne mooy procès bi nga xam ne tey lay ubbi ñu waxtaan ci li nga xam ne mooy critique nag dafa ñëw ci mercredi de lamentation ndax la moo tax mu war a nekk mercredi de lamentation fii ci diwaanu Dakar ak Louga waa kër docteur nee nañ dañu fay dem benn mobilisation bu mag la ñuy def dem fa dikkee renfort ñi nga xam ne ñoom ñooy sage-femme yi ñu war a àtte tey jii waaye nag bu ñu fàtte ne am na ñeneen ñu bëgg a def doxum ñaxtu ngir ñu bàyyi Cheikh Omar Diagne ñoom fi lañ joxante rendez-vous fii ci diwaanu Dakar. fii ci Dakar marché la ñu fi amal nee nañu ngir nag Cheikh Omar Diagne mi ñu téye si kaso bi bañ ko doon filmer mu nekk ci ab kuréel ngir ñu bàyyi ko moom mu dem mu delluwaat ci ay activité am donc tension de Dakar à Louga weeru koor gii nañ bàyyi rek gars yi def seen manifestation de ñibbi. man daal madame conseil loolu laay joxe Mamadou Fofana. choc d'ambition démesuré dafa mel ni waa Yewwi Askan Wi la fay xeeñ neexul benn yoon de jamono ji ndax fa mu nekk nii responsable ca kaw ku si nekk mu ngi jël bëtam teg ko ca siège assemblée nationale. ca sa kaw ku si nekk bëgg na dem assemblée nationale. ñu ngi reyante seen biir. ñi jot a nekk maire sax bëgg nañu ñoom it. parce que am na ñoo xam ne déjà ay journalistes ngi leen di song di leen waxal lu ne. te ña nga bokk seen biir. ñoom seen biir te journalistes yi ñu xam ne seen biir lañ nekk. après di leen waxal. di song ñenn ñi yenn leaders yi. pour éliminer ñenn ñi quoi pour éliminer ñenn ñi. ok stratégie la. waaw. yéen a di xoolal le député du peuple fu mu nekk léegi mu tontu la donc choc d'ambition xam na li may wax dëgg la. donc parce que dafa mënuñu bokk day mel ni man Birahim ak Mansour ñu bokk leen. ñu toog benn journaliste boo xam ne am na ku ñu ko jegeleel. muy song kenn ci ñun. mais dañuy jàpp ne. pour éliminer ñi si des pour éliminer nit ki la. te yàlla mais choc d'ambition yi nag fépp la boo seetee coalition yi yëpp nag choc d'ambition dafay am parce que ku nekk mi ngi yëglu pour ñu investir la ci liste yi nga am chance dem assemblée nationale ñu jeexaleeg libération dafa ñëw ci faatuk Anta Ndiaye moom mais juróom-ñetti at nee nañu nag kii nga xam ne moom la ñu njort ni moo ko def jot nañu ko téye gannaaw ba ñu jàppee complice am Anta Ndiaye a été violemment étranglé donc dañu ko xoj mel ni dañ ko xam nga yenn yi ba nit ki booy defanteex moom sa morom am na nooy xeexanteex moom ba mu fàttu c'est parce que dañuy xam ne kii da nga ko jéppi woon wala nga jéppi woon ku nga xam ne dafa bokk ci moom yenn façon gu rey yi xadar ba nga ciy boole si xale bu am juróom-ñetti at ñu ne dañ ko xoj si façon bu nga xam ne nii ba mu génne àdduna ba noppi mu jot ay coups yu nga xam ne dañ ko administré avec un objet contondant kon yemuñu rek ci xoj ko mais jot nañu ko gaañ autopsie bi nag nee nañu agression sexuelle amu si jotuñu ko tëddee jotuñu ko violé. mu nekk xale bu jigéen déjà jigéen la. amul benn danger jigéen xale bu am mënu la def dara. xale la jigéen la. voilà nga reyee ko si anam gi donc yéenekaay bi ñëwaat na si yéen waajur yi bàyyi leen ci xel bu baax loo leen gën a mën a surveiller seen i doom surveiller leen te xam ne même ñoom waajur yi sax muccuñu rëccuñu. ndax gis nañ démb ka doon daw sa forêt classée bu Kër Massar forêt classée bu Mbaaw bi kooku yàlla moom moo ko suturaal rek mais moom léegoon fa muy sëgg di def ñaari rakk la ñuy dagg bopp bi teg na le te nag jot na ñu dugg ci forêt classée boobu ñun suñu takkader yi xool la fa nekk la sa bokk ñu daal di ko fay jële ndax du àll la rek ba ku nekk war faa mën a dugg nëbbatu def ay njombe ndax te bu ñu leen fa fekkee comme te waa ji dénoncé na leen dinañ fa jógee demaat feneen donc nañ ci bàyyi xel mën nañ nekk fu nekk def li ñuy def su dee soob na borom nag Mamadou Fofana ëllëg la ñuy dajawaat. incha allah oui ci commentaire yi. incha allah loolu du méchanceté. c'est pas de la méchanceté. li ñu def xale bi mooy méchanceté. tey temps yi loolu lañ jël ci le député du peuple. ay 8 heures passées de 1 minute ñu bàyyi El Hadj mu dikk ci la gën a fës si xibaar yi.